et le nœud électroventriculaire ñaari nœud yooyu ñoom ñoo tax xol bi di pomper tëk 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 nit ki di pomper sang bi pendant 90 ans. allahu akbar. muy pompe bu musta taxaw pendant 90 ans. allahu akbar. muy pomper rek te kenn gisul machine bu koy tourner. jalla wa ala. xam nga pompe boo xam da gis ne dafa am benn machine buy tourner pompe bi. pompe bi di pomper ndox mi pëk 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 mais boo fayee machine bi rek pompe bi taxaw. non dëgg la. mais léegi nag xol bi nag moom ban machine moo koy pomper parce que moom mooy alimenter yaram bi yëpp. moo tax deret di circuler di yéeg ci yuur gi di wàccaat sa yax yeeg sa yokk yi di dund ngay yëg le cœur bis bu cœur bi woon tekk taxaw sa der yi day wow lépp ay arrêté dara dootul fonctionner mais bëgg a juddoo ba tey ba am 90 ans musul taxaw mooy machine buy tàkk pendant 90 ans. kon moo lay xamal ne bu ruux gi génnee ci doomu aadama bi rek mu tax xol bi taxaw. xol bi arrêté të lay def ni sennaw. allahu akbar. nga sentir benn chaleur foofu tuuti am benn température de 30 degrés parce que ruux gi mooy soog a génn ci atmosphère bi kii dee fi mu nekk. dina am benn température de 30 degrés benn augmentation de température de 30 degrés. ci environnement am ndax ruux gi moo fa nekk instant boobu. ndeysaan après bu demee gis température yi baissé mu sedd. ci wàcc ndeysaan. mu seddaat. ñun yaram bi sedd na. ñun yaram bi sedd na parce que chaleur boobu moo disparaître mooy ruux gi mooy le vivant mooy dëgg-dëgg nit ki. allahu akbar. après mu perdre benn poids presque 30 grammes ki dee. ah dina perdre 30 grammes. dina perdre 30 grammes ci poids. wala allah kulli haal. ak ni muy diisee moom. wallaahi 30 grammes c'est insignifiant, ça représente pas beaucoup. barewul quoi 30 grammes mais day perdre 30 grammes ci poids ki dee. ndeysaan. maanaam bu ñu tëddoon fii di bëgg a dee nga peser ko mu nekk 10 kilos net. soo ko pesé nga taxaw bu deewee tuuti. nga ñëw peser ko mu manqué 30 grammes. allahu akbar. parce que ruux bi moo dem ruux bi la mooy peser poids boobu. ci yàlla. ndeysaan. donc Iblis il travaille ci domaine boobu mooy musique métaphysique la. énergie la force la onde la boo xam ne mën na ma permettre ma atteindre xolu nit kon dinaa ko utiliser man sama bopp ma assisté wu maanaam Iblis day fréquenter ci diggante onde yi. ci oscillation bi nii fi creux yi am creux yi. foofu lay toog ànd ak son bi moom ci boppam. dugg ci sa xol dugg ci sa xol. moo tax bu ko nit instant bi ko nit ki di déglu lay ànd ak son bi ñëw placé wu egg fi mu mënuloon egg ci xol ba moo tax maître James di ko wax. le son wax naa ko maître James ni le son ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment na ngeen dem s'il te plaît ngeen tàppee la chute maître James ngooy xam nañ ko la chute morceau bi ñuy wax la chute maître James dina am texte vidéo bi dina ànd ak texte muy wax li muy wax ñu koy bind ngeen déglu attentivement s'il te plaît ngeen xool bu baax li muy wax ngir yàlla. le son ne sont que des sentiments qui ne font que mentir gentiment. est-ce que dégg nga loolu. fen la gentiment mooy dama lay fen ci nax fen wu nooy fen wu neex fen wu rafet mais fen la quand même mooy mentir gentiment. le son mu ne le son nekkul lu dul ay sentiments yoo xam ne daf leen di fen. mais gentiment. recouvrant le cœur ëmb sa xol d'un drap blanc ci mbalaan mu weex. vous éloignant du monde des vivants sorel la ak àddina si ñiy dund. ñiy dund mooy ñiy dunde yàlla. mooy ñiy dund leeru yàlla. mooy ñiy dunde zikr mooy ñiy dunde julli ñiy toog naan allahumma salli astaghfirullah la ilaha illa allah la ilaha illa allah loolu mooy xol yiy dund mooy le vivant mooy ñiy dund ñi dundatul zikr dañoo dee fa xasat qulubihim. wallaahi. yàlla laaj na loolu. ni ma alam yax nii ndax bi zikrillahi tatma'innul qulub. wallaahi alam yax nii ndax jotul. alam yax nii moom la yàlla laaj. ma yéen ndax jotul nag. ñu ne ko lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq. ndax jotul nag ci ñi gëm yàlla seen xol yi toroxlu ci tudd yàlla ak. li wàcc ñoom ci alxuraan parce que xam nga toujours li may wax rek yàlla dafa muus. xam naa su ma ko waxee ñi xamul dinañ ma reetaan. dañuy waay sa waay yàlla ngay wax dafa muus. waaye yàlla kay ñëpp xam nañ yàlla passé na muus. mais dégg lay laaj. waaye ñii nit ñoom xam nañ li may wax. dégg lay laaj. waaw ndeysaan yàlla dafa muus dafa xam ni su waxee loolu bu subaa di nga gis benn waay taxaw ko ne la non zikr moom mooy alxuraan yàlla ni déedéet
wa ma nazala min al xaq ak li ma wàccee ci ñoom ci dëgg muy alquran. kon zikr bi muy wax bokkut ak alquran naan laa ilaha illa allah allah. alam yax nii ndax jotul lillazina aamanu an taxshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al xaq wala yakunu kallazina utul kitaab min qablu ñu bañ a mel ni ñi nga xamante ni si joxoon naa leen ci téere lu jiitu fa xasat. mu wow. qulubuhum seen xol ya lu tax seen xol yi wow. parce que duñu zikr. ñu pare ci ñoom yàlla mu ne ay faasix la ñuy mujj nekk ay faasixoon la ñu. dañu ci yàlla musal. parce que pourquoi parce que duñu zikr loolu la yàlla wax alam yax nii ndax jotul ci jullit yi nag ñu seen xol yi toroxlu ci tudd yàlla. Allahu akbar. mooy mag mi nga gis mu toog ci jàkka ji naan laa ilaha illa allah laa ilaha ba rangoo ñu sotti wallaahi xol bi toroxlu na ci tudd yàlla. waay sëñ bi lii ngir yàlla lii leerul. ah kay leer na nañ. léegi am waaju yeewoo yoo xam ne day dikk fa bëgg a fexe man-manee la labee la ba génnee la ci yooyu te du la jox dara nasaxal sa diine yàq ko purir ko dindi racines yi xas ko garab gi deey déjjati ren bi waa la ko wax te ku ci sax ci bañ di tudd yàlla di zikr ci jamono ji ñu toll 95% bala ngaa génn àddina sa iman dem yal na ci yàlla musal. man maa la wax loolu de yal na ci yàlla musal. waay sëñ bi man maa la wax loolu njaga moo tax yàlla ni la fa xasat xulubuhum wallaahi seen xol yow mujj wow ñu mujj ci ñoom dañuy mujj nekk ay faasixuun ay faasix la ñuy mujj nekk parce que tout simplement du zikr donc kon c'est important mooy bi nga xam ni mooy musique bi nga xam ni mooy dundal zikr bu la neexee kon nga tuddee ko musique bi dundal xol waaye voix lay doon du nekk instrument ça ne veut pas dire que ne instrument toujours aussi dafay lor mën na bañ a araam mais mën na bañ a am njëriñ bu fekkee dafa yem ci 432 hertz. mën na bañ a xaraam mais mën na bañ a am njëriñ tamit. voilà. du lor du ngoog voilà man ne nekk loo xam boo ko dégloo bu neex te du am benn lor 432 hertz la xam nga dañuy wax ni alaaji Jabare Samba Jabare Samb bi mu seet see alaaji Mansour mu toog ñëw xalam gi ñu ne alaaji Mansour ni ko Samba jouel ma déglu mu jël kora bi joué benn note xalam gi bi mu joué mu déglu ko ba mu eggal mu ne yuxriju xayyi min al mayyiti wallaahi wa yuxriju mayyiti min al xayyi wallaahi ndax we bi dafa dee der bi composé dafa dee ci fil bant bi dafa dee fil gi nga xam ne moom nga ñu dóor dafa dee gamb bi te ci lu dee deru mbëtt bi ñu ëmbee gamb bi mbëtt ma dee na gamb bi ci boppam garab gi dee na bant bi tiige bi génnee ci moom def dee na wow na ba dee na caas gi dee na wee bi koy wow sax lu dee na te loolu lépp ci luy dund la jóge ci mi ngi génnee waaye mu génnee ci luy dund la jóge waaye en même temps mu génnee ci son nekk luy dund moo tax mu ñu yoxu ji xay yi mi na mayiti waaye tamit wayu mayiti mi daal xay donc dafay dellu si waat dem jëllu si ala kulli xaal donc musique boobu fekkee ne 432 hertz la nit ki mën na ko jouer pas souvent du am ci moom benn impact bu négatif waxuma ko araam ak dagan xawma ci dara li araam ak dagan nañ ko laaj borom xam-xam yi yokk man xawma ko loolu mooy li nga xam ni moo nekk sur les choses que vous voyez donc seytaane nag ni kon léegi mën naa infiltrer musique dugg ci biir moo tax mu ne wastafzis man istata'ta minhum bi sawtika wajlib alayhim bi xaylika wa rajlika jaxasool ak ñoom yàlla ni seytaane jaxasool ak ñoom woowal say nu ñu koy tuddee say orchestre ay soldat say soldat xam nga soldat yi yor ñooñu mooy soldat yi yor yi tëgg clair yi tëgg kii musique bi soldat yi nga xam ne bu ñu taxee di waar ñooy sonné quoi ta bu ñuy waaje attaque dëgg la de voilà ñooñu lay wax ay bis daf ko am donc musique la ay soldatu musique lañu moo tax da ngay gis ci arme da koy gis ci arme bi entreprise u musique wallaay da ngay gis ne dafa bëri ay seytaane waaw ndeysaan ñuy dund ci monde musique dañ xam loolu xam nañu environnement bu bëri seytaane la ay seytaane yu garaaw ay Rain Man ay jinne la boo xam ni seytaane la boo xam ni ci musique rek lay nekk moom Rain Man les rappeurs yi xam nañ ko Rain Man veut dire pleuvoir tawkat mooy ñi ngay gis ñuy sànni xaalis di gis ay clip musique nga gis ñuy balancer xaalis ko sànni muy taw quoi pleuvoir de l'argent Rain Man moo tax ñu ko tudde Rain pleuvoir mooy taw boo ci duggee bu jaxasoo yow
mën na la apporter xaalis mais daf lay exiger ngay balancer xaalis ngay sànni xaalis. maa la ko wax.
macha allah ñu nekkoon nag ci buntu seytaane alaaji nag waxtaan